Salam gars, j'espère que yéen a ngi am jàmm bu baax donc tey encore ñu ñëwaat si suñu cours HTML CSS deuxième partie bi. La fois passée on avait parlé de internet web, on avait aussi téléchargé les outils donc tey on va créer notre première page HTML. Donc premièrement lu ñuy def mooy dañuy créer benn dossier boo xamante ne mooy contenir ensemble fichier site bi en fait dossier boobu mooy nekk suñu projet site. Donc pour ça da ngeen def un clic droit nga ñëw si nouveau. ngeen dem dossier léegi fii ngeen bind seen turu site ok donc moi je vais mettre mon site voilà donc dossier bii nii moom mooy contenir ensemble fichier yu nar a dem si suñu page web donc pour ça man dama koy teg nii pour l'instant maintenant ce qu'on va faire c'est que on va l'ouvrir avec Studium Text maanaam suñu éditeur de texte fu ñuy bindee suñu texte ok donc man j'ai déjà ouvert Studium Text ok donc lu ñuy def mooy suñu dossier dañ koy ubbi fii nii à l'intérieur de Studium Text donc pour ça lu ñuy def dañuy jël juste dossier yi nii ñu glisser ko ok donc dossier baa ngi nii wala aussi on peut faire ça on peut venir ici au niveau de file ñu dem open folder après ñu choisir suñu dossier fan la nekk emplacement bi donc man dans mon cas mi ngi ci bureau mi ngi nii mon site nga cliquer après nga bës sélectionner un dossier ok léegi on a créé le dossier mon site donc lu ñuy créé waat encore mooy nekk page index bi page bi nga xamante ne boo ñëwee suñu site page boobu ngay njëkk a jot donc page bi day nekk évidemment benn fichier .html donc pour ça dañuy ñëw au niveau de mon site ñu def un clic droit new file ok léegi mën nañu lii un title maanaam sans titre léegi lu ñuy def mooy dañ koy enregistrer jox ko titre jox ko nom ok donc mu ubbil ñu benn fenêtre bu ndaw donc fenêtre bii nii fii nii au niveau de nom du fichier fii la ñuy bind suñu turu fichier ak extension bi turu fichier bi mën na nekk mën na nekk index mën na nekk ma page mën na nekk n'importe quoi léegi .html moom mooy nekk extension bi moom mooy wax fichier bi ban type la donc ici comme nom on va mettre index ok donc je répète que fii nii ngeen def lu leen neex mu ngeen def ma page mu ngeen def mon site mu ngeen def lu leen neex mais lu gën a am important mooy .html donc lii nii mooy wax ni que mooy indiqué ci type fichier bi donc lii mooy tur bi ok lii mooy tur bi index tout court et .html mooy extension bi donc dañ koy enregistrer donc gis ngeen ni que fii léegi changé na fi nekkoon un title léegi changé na léegi day nekk index html ok donc lu ñu njëkk a def dañuy def benn test on va écrire du n'importe quoi après ñu xool lan la ñuy jox donc salam gars yi ok voilà donc là j'ai écrit du n'importe quoi léegi li ñuy def mooy dañuy enregistrer ok donc loolu leen mën ci bind da ngeen di enregistrer seen dossier donc pour ça da ngeen def CTRL S ok loo leen bind dañ koy sauvegarder te boo leen bëggee sauvegarder da ngeen bës juste CTRL ak S en même temps moom ngeen di bësandoo donc modification boo leen def fu ngeen enregistrer ko pour mën ko visualiser donc bind naa salam gars yi def CTRL S léegi ma def clic droit open in browser mu ubbi ko suñu navigateur donc da ngeen gis ni que li ma bind sànq mi ngi nii ok léegi li ñu war a xam mooy que en réalité on va pas écrire comme ça en réalité on va pas écrire comme ça parce que HTML c'est un langage qui dit langage dit une syntaxe ok donc HTML daan nañu koy bindee au lieu que ñuy bind salam gars yi nii directement on va utiliser ce qu'on appelle des balises HTML bu ñu fàttalikoo définition bi c'est hypertext marque langage marque pour traduire balise ok donc on va utiliser des balises suñu bëggee bind suñu paragraphe par exemple salam gars yi duñ ko bindee nii directement on va utiliser une balise qui va indiquer au navigateur que ceci est un paragraphe donc pour balise boobu noonu on a la balise P donc on va faire je vais copier ça je vais couper je vais mettre un petit P attends je vais zoomer un peu P hop voilà donc lii nii donc ensemble bii nii mooy suñu balise P ok donc xool leen bu baax
daa am déjà une première balise day am juste benn chevron buy ubbi ak benn chevron buy tëj signe inférieur signe supérieur donc diggante ñaari dañuy bind turu balise bi ok donc ensemble bii nii mooy balise ouvrante ok beneen ensemble bi mooy balise fermante sauf que la différence mooy que bii dafa am benn anti-slash donc bii mooy début bii mooy fin ok donc lu ñu def mooy à l'intérieur de cette balise B fii la ñuy bind suñu paragraphe CTRL V ok encore ñu enregistré CTRL S léegi ñu def clic droit encore open in browser di ngeen di gis ni que encore suñu texte ba léegi mi ngi nii ok donc on va utiliser les balises pour indiquer contenu bu ñu bëgg dugal ci suñu site donc nag léegi li ñu war a xam mooy que y a beaucoup de balises donc au fur et à mesure que ñuy avancer dinañ gis yeneen balises yi comme exemple aussi yeneen balises yi pour vous donner la balise les balises tax titre balises yi nii mooy nekk ay titres supposons ngeen di nekk classe ngeen def cours am na ay grand 1 grand 2 petit 1 petit 2 donc balises yi tamit ñoom loolu mooy seen rôle mooy balise H daa am encore buy ubbi H1 ok am encore balise buy tëj ok léegi fii nii mën naa fi bind benn titre par exemple mon titre daa am nag H1 ba H6 donc H1 mooy titre bi gën a mag H6 mooy titre bi gën a tuuti yaa H2 H3 H4 H5 H6 H6 moo gën a tuuti xam nga def juste pour ngeen gis H6 voilà H6 pour bindaat juste mon titre balise yi ñooy balise pour nos titres donc open in browser encore vous voyez sama paragraphe baa ngi nii sama titre mi ngi nii ok bii mooy H1 bi bii mooy H6 ok on a d'autres balises il y a la balise H3 ok moom tamit on fait mon titre moo gën a moins important que yeneen ñaari vous voyez mi ngi nii ok léegi nag balises yi bëri na ok donc au fur et à mesure ñuy dem dinañ découvrir yeneen balise HTML donc léegi li ñu war a xam mooy que aussi au lieu que ñuy bindee suñu site nii en désordre dafa am benn structure de base bi ñu war a respecter donc structure de base boobu noonu bu leen defee HTML après ngeen def tabulation ngeen bës bouton tabulation dinañ générer lii unité du code HTML ok donc on va expliquer ça vite fait parce que vidéo mi ngi bëgg gudd donc bu ñu générer page bii nii xam nga am voilà boo leen bindee nii HTML nii da ngeen bës tab donc Sublime Text mooy seen éditeur moo nekk généré automatiquement ok donc lii nii mi ngi nii donc lii mooy structure minimale page HTML ok donc on va essayer d'expliquer benn par benn déjà on va commencer par doctave HTML lii mooy indiquer navigateur bi que on est en train d'écrire du HTML mais du HTML5 maanaam 5e version HTML ok c'est très important mais souvent aussi am na ñu ko si dul def mais je vous conseille que ngeen ko si def ok ça a un but indicatif di indiquer navigateur bi que c'est du HTML5 ok donc après loolu bi ñu gisee ni que gis nañ fii am na balise HTML moom fii la ubbeekuwee pare jeexee fii attends je vais décaler tout ça tabulation voilà balise bi fii la ubbeekuwee fermé wu fii nii pour doctave bi ci balise orpheline ok moom amul balise buy tëj léegi nag fii HTML moom daa am buy ubbi am buy tëj ok donc fii la ubbeekuwee fii la jeexee donc HTML moom li muy représenté mooy ensemble document moom mooy document bi en tant que tel mooy suñu site en tant que tel ok léegi à l'intérieur de cette balise HTML diggante balise bi on a mis d'autres balises donc HTML moom suñu document mu nekk xaaj en deux parties la partie visible et la partie invisible donc pour l'instant li mooy partie invisible du head li mooy partie visible donc pour l'instant on va juste se limiter à la partie visible on parlera de head plus tard ci prochaine vidéo maintenant pour la partie visible li ñu war a xam mooy que balise yu ñuy bind fii moom mooy feeñ ci suñu page ok supposons encore bind benn paragraphe bind mon titre
voilà ma enregistré toujours contrôle S après ma def clic droit open in browser di ngeen gis ni que mon titre mi ngi fii ok donc suñ bëggee bind contenu si balise bëgg lañ koy bind ok donc lii mooy structure minimale page bi on a le doc type bi nga xamante ne mooy indiquer que le document c'est du HTML5 HTML ci boppam mooy document bi balise HTML et à l'intérieur du document HTML on a deux gros balises on a la balise head et la balise body balise body moom comme en français corps moom mooy nekk corps document bi et head mooy nekk juste en tête bi ok donc corps bi mooy partie visible mooy ñun li ñuy gis mooy tout ce qui est lii nii li nekk fi yëpp ok partie blanche bi yëpp mooy corps bi léegi head bi day nekk juste ay information supplémentaire par rapport ak corps bi maanaam par exemple écriture yi si corps yi ba xam daa war a tenir compte yenn accent yi wala yenn affaire quoi donc head après dinañ si ñëw si yenn partie yi pour l'instant jàpp leen juste qu'on a doc type on a HTML qui représente l'ensemble du document on a body qui représente la partie visible de notre site et aussi on a head nga xamante ne moom mooy juste nekk en tête bi information supplémentaire complémentaire même par rapport au body ok donc on va encore faire un petit truc on va juste mettre la H1 ma première page ok on va écrire un gros titre ma première page et on va fermer bu leen fàttali ni que balise bii mooy ubbi ak balise bii mooy tëj balise bi tëj bi daa war a am benn anti-slash ok après aussi dinañ gis ni que am na ay balises yoo xamante ne kenn du ko tëj comme ici doc type méta ok balises yooyu kenn du ko tëj donc ici on va mettre du P paragraphe bienvenue sur ma page ok on enregistre encore toujours contrôle S def clic droit open in browser voilà seen titre baa ngi nii paragraphe na ngi nii ok donc c'était juste ça pour vidéo bi balaa muy gudd donc si prochaine vidéo bi on va rentrer plus en détail dans les balises jox la yeneen balises yoo leen découvrir balises yu dugal image affaire yooyu noonu ok donc lii moo nekkoon vidéo bi juste présente leen yeneen balises de base yi comme ay P balise H1 yi en même temps jox leen structure de base au page HTML naka la structure ok donc sur ce je vous dis à la prochaine et nekk leen si jàmm